Sali naka mu. ça va. mais booy tey sa kanam gi belliwul dara lu xew. dara. soo gisee moo woo la tey nag dama bëggoon ñu waxtaan pour affaire tabaski bi parce que faaw ñu xam lan lañu war a programme tey quoi. doo sigi xool ma maa ngi wax ak yow da ngay sigi nga xool ma. noppay dégg de Kara maa ngi lay dégg noppay dégg. waaw bu bëtee dégg dégg nga noppay dégg. waaw baax na dama bëggoon rek ñu waxtaan ci kii bi. tabaski bi nga xam ne lan la ñuy programme tey. tabaski. waaw. waaw loolu moom baax na. léegi lii. 500,000 la teel dama bëgg nga def ci say sew comprendre nga comme kër gi man ak yow rek ñoo fi nekk yaakaar naa ne xaru 75,000 dinañu doy. xaru 75,000 luñ koy doy xaru 75,000 lay ndaw di est-ce que dinañu suur. xanaa du man ak yow rek ñun ñoo nekk ci kër gi. loolu moom duñu suur ñu jënd nag sax moo gën. dama léegi xam nga ñuy def man mën naa bañ a sol mën naa bañ a xotti mën naa bañ a jënd greffage mën naa bañ a def dara ma sol ci yére yi ma am fii te sa fee nga jënd nag moo gën daf may jaral ma joxaat la xaalis sinon duñu suur. yow man ak yow kese ci kër gi nga ne xaru 75,000 duñu suur. Kara duñu suur léegi yow man maa doon xotti man xotti yow ma ñëwulu ma jënd ma greffage jënd ma daal jënd ma dara dooli ko ci lii nii. waaye lan la. non man nag nan la ñuy tabaskiyee nag ñun ñaari nit nag. yow ñaari nit nag sax yow man maa ngi xalaat sax nag est-ce que doo dolli ñaar. waaw léegi man loolu man xar moom suuruma xar suuruma de dama lay teel a wax. ñu waxtaan ci njëkk. xar moom suuruma. ñu waxtaan ci njëkk. waxal maa ngi lay dégg. doo dem